mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca mooy noonu Siteu bu Ngor Malaw Seras Siteu moo ñu wan ginnaaw Malaw moo ñu wan kanam noonu ndeysaan Siteu Malaw ñoom ñaar ku si nekk di nga jëlaat deuxième avertissement ndax bëreewuñu waneeguñ dara waaye lii xeeñ fii xeeñ na trop waaw bëreewuñu arbitre sifflé waat na buñ ñu reex Siteu bu Ngor ndax day dem waaw dafa bëgg jeexal làmb ji Malaw Seras mooy naan tekk di ko déglu xaar Siteu calcul lay bëree Siteu day sóoraale Malaw ndeysaan Ama Baldé toogatul ndeysaan ana Alaaji Mbay Siteu bu Ngor ak Malaw Seras Siteu de cokaas waaye dara dalogul mbokk yi Siteu mooy borom ngembulu zone li jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Malaw Seras
waaye Kirikou moo fi daan ki nga xamante ne mooy Ibou Afia jël bu rëy waaye Yeumbeul amati nañ ndam ndeysaan bëreewuñu ñoom ñaari mbëri waneeguñu lu leer combat yi fi jaar yëpp gaaw avertissement waaw bëri leen waay Siteu bu Ngor Malo Seras Siteu Malaw Siteu boo deful la nga war a def ba Malo Seras bett la di nga am lu la metti lool ci làmb ji jëlee say responsabilité jël na ko Siteu Malaw moo koy dóor Siteu daw na jàpp Siteu Malaw Siteu Malaw moo koy dóor ay percule attention Malaw Siteu Siteu sëkk na ci geño ga la moo nar a xew attention Siteu Malaw moo koy bëre de moo koy teg-teggi Siteu bu Ngor Siteu dafa bëgg a dajale Malaw defar ba mu baax Siteu Malaw sawar yaa ngi dagg waaye Malo Seras ngembal caay-caay la ngemboo ndaanaan la expérience lay bëree xale bi ngembal tas na ndaanaan la caay-caay booy laal muy tas moom lay indi tey ngembal caay-caay la ngemboo ndeysaan Malaw ak Siteu ñoo ngay bëre bëre bi ñoo ngay naxante Siteu Malaw bañ na Siteu Malaw moo koy door ay uppercut ci suuf ndeysaan fàq na ko bu ko wéyale Malaw bañ Siteu Malo Seras ma ardo amul la ilaha illallah Malo Seras am na ndam ndaanaan la combat bu neex mais Siteu bu Ngor jàmbaar la ndeysaan Malo ko mag du mën a yomb Malo ko mag fuuf expérience ak jeunesse ginnaaw bu ñu demee mi-temps ñëwaat ndeysaan arbitre bi sifflé waat na combat yi ñu jot a bëre yëpp bi combat moo ci yàgg Siteu bu Ngor Malo Seras Malaw génn na digg géew Malo Seras li muy def nii Malaw xaw ma daa sonn xaw ma lu ko dal jëlaat na avertissement Malaw Malaw am na lu xew génnaat na am na lu ko metti de am na lu y a quelque chose
jeex na Siteu am na ndam par décision arbitre nee na bàyyi na lamb Malaw Seras nee na bàyyi na lamb ndeysaan bàyyi na lamb nee na ndeysaan ndeysaan ñoom Pokola Baldé ñoom ndeysaan ma ñëwaat daanu ñu gën ma bëgg liñ ma doon jàppale ñu jàppale ma nu ko raw xam nga ni ma bëree la moo ko waral fu ma romb mbër ngir yàlla rek mas ni sax bëgg nañ dalal man waruma teg la 3 defet si làmb man sama gox làmb dund fa woon comprendre nga yàlla dimbali ma xam nga ma génération ñëpp ma ji leen lu rafet ji lu rafet ma war a tey ñu ñëw wuyu sama ku ma romb xam nga luñ may wax bër dalal même bu dee maalaw sax pap la sax respecté ko boo doon mas nii sax wala mu lay muy damm sa loxo sax bëgg nañ tey damaa gis nga yore bopp waa dóorul non xam nga rek xaw dóor naa ko sax non non du dóor daa nga dóor lu gën a saf non xam nga rek dama ko dóor xam nga rek mu am na mu xiixatee xam nga rek man moom mooy loolu quoi bar seeri naa ma xam kontaanoo quoi ni nga doon juutee si géew bi rakkaaju non dama gis nga ñëw na tekk waaw xam nga lu ko waral man war ma jumaat kii fil fekk na ma si sama première lamb moom ñëw na ngor ba mu ñëwee ñu ne ko kii mooy bëre premier combat journée bi dafa reetaan ne kii maa ko man mais gars yi dañoo xeeb li nga liggéey de non du dara man aboon naa nii mais xam nga tey su ma jëloon poids fii nii sama diggante ak Malaw amaana moom loolu la waajoon di ko xaar si man comprendre nga pour ma diis waaw léegi su ma diisee nag waaw moom làmb ji quoi xam nga mais tey jii boo ma doon wax foo jëlaat màgg ak suñu xam nga damay leeral bi xam nga ma lan làmb da ngay màgg ak sa doole dara bañ la sonal am na ñu fi bëree bari ko démb Njaay waa bu bare leen daaneel comprendre nga man chaque jour tey li la dikk nii moo dikk Baba Diakhal xam nga samay kostu lu may wax ñun contact rek contact mooy dooley mbër Baba Diakhal baax non mooy loolu parce que fii du sa xalaat ci lamb bilaay yow xam nga bu baax mu Baba Diakhal foo jëm ci lamb xam nga bu baax nga xam foo jëm ci lamb parce que ñi nga départ ndool boo dee xool Kirikou ñi ngi bëre benn niveau bi waaw ñi ma fi nga ne waaw ñi ma loolu dara yàlla mooy dogal yàlla moom bu dogalee da ngay nangu dogal rek non rawuñu la sax mbër da nga ko daan mu raw la mais samay morom kenn ñi ko ma si fayeeku kese bu seer yow xam nga loolu bu baax comprendre nga xam nga ko bu baax mais lamb day toolu moment yoo xamante ne day neex toolu moment yoo xamante ne day metti te su lu metti lañ jógee incha allah léegi bu ñu daggee billet ñëwaat incha allah rabi lamb prochaine loo def ak sëñ Alla bu baax a baax dañuy maye rakaam te maa ngi koy sant bu baax a baax di sant ñi ma ñaanal ñëpp altudo ñoo ma ñaanal Ndakaaru looy wax waa bari Ngor ama seen fay ñoom desalu ñu ma dara maa leen desel kon dama lay seesi waaw yéen def leen loolu ne la fii de Kirikou fii la taxaw la Kirikou waaw Kirikou yàlla defal jàmm rek incha allah waaw di encouragé ñi daanu ñëpp di encouragé booy daanu yëpp di leen wax ne xam nga lamb noonu la quoi maay encouragé ñëpp incha allah dama essayé lamb si kanam rek incha allah rek kontaan naa bu baax